voilà gars yi maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax live bi nag dama bëgg mu gàtt comme ça yéen ñi ci bëgg a informé wu yëpp ngeen am information bu baax bi ngeen mën a partager information bi au maximum. ok bandi yi dafa am lu garaaw li leen dal waa APR maanaam comme noonu ñu def ci DGE dañu jéem a def lu mel noonu CDC caisse des dépôts et de consignation. parce que li xew caisse des dépôts et de consignation mandataire Ousmane Sonko Ayib Daffé dafa dem mu déposer caution te bu mu demee déposer caution waa jooju ngeen di gis ci réseau yi fépp fu ne muy jéem a génn tey di def ay contre-feu di weddi daf leen recevoir une douce et bonne forme parce que bu leen fàtte ne Ousmane Sonko moom daanaka mën naa ne rek moom moo njëkk dem pour déposer caution donc ba mu demee ba mu joxe waa ba ñu yegsee waa ji daf leen recevoir réception bu baax jox leen café ñu naan invité leen ñu toog réceptionner chèque bi donc bi mu réceptionner chèque bi mu defal leen quittance problème bi am mooy ñoom chèque bi xam nga boo ko réceptionné ñoom dugal nañu chèque bi fi ñu ko war a dugal ba pare ñoom bi ñu joxee quittance aussi joxe nañu quittance ba pare léegi quittance boobu ñun moom la ñu soxla pour yóbbu conseiller constitutionnel ak li nga xam ne moom mooy parrainage Ousmane Sonko yi bien sûr te parrainage yi ñun xam nañu feneen fi ñu koy jaarale pour ñu mën a déposer li nga xam ne moom mooy candidature président Ousmane Sonko. donc daanaka ñoom quittance boobu ñu joxe am na leneen loo xam ne mën nañ koo joxe waaye loolu bañ ko joxewulit quittance bi ñun ak li nga xam ne moom mooy document yi Ousmane Sonko am mën na ko dem déposer ndax dara mënul xañ Ousmane Sonko ba léegi mu doon candidat. léegi nag problème bi ñu am mooy ñoom bi Ayib Daffé déposé ba pare dañ ko ne mu def moom dafa ne day dem maanaam deful benn déclaration ñu ne ko noonu ndax mënul def déclaration noonu rek ci biti pour wane ne joxe na caution maanaam lépp leer na loolu ñoom ñoo ko d'accord léegi Ayib Daffé ba mu demee moom dafa def déclaration non seulement ci page Facebook am mais ba mu demee assemblée nationale aussi dafa def déclaration problème bi leen dal nag ñoom ba Ayib Daffé pare Ayib Daffé dafa dem mission maanaam génn na réewu Sénégal donc li ngeen di gis ñuy fi taxu ni dañu am problème parce que jox nañu Ayib Daffé quittance mais mënuñoo def leneen loo xam ne méngoo na ak li baax parce que Ayib Daffé jot na quittance am ba génn na réewu Sénégal donc ñoom li ñuy fi taxu nii di dóor bopp ak lépp naan delloo chèque ak bañ a delloo chèque loolu yëpp amul parce que mandataire bi nga xam ne moom moo leen jox comme yàlla bu bëggee lu leer rek maanaam mbiru Ousmane Sonko bii toujours yàlla daf indi ay leeral yu leer a leer te ñoom mënuñu koo dindi parce que fi mu toll nii ñu ngi rey seen bopp waaye mënuñoo delloo Ayib Daffé chèque bi parce que Ayib Daffé nekkul Sénégal mais loolu li gën a grave aussi Ayib Daffé am na quittance te quittance boobu mu am moom rek la soxla woon pour dem fa nga xam ne moom mooy conseil constitutionnel donc patriotes yi maintien rek nañu continuer maintenir gis nga li ñuy wax toujours ñu ne bu yoon jeexul waxu sil du jeex gars yi ils ont de sérieux problèmes ba léegi amul kenn koo xam ne barré na Ousmane Sonko yoon bi la route n'est pas barrée au président Ousmane Sonko contrairement ak li ngeen di dégg ñoom ñu koy wax saay-saay yi parce que ñoom ak amuñu déjà compétence u xam ndax Ousmane Sonko bokk na ci kon ñoom bu ma juumul ñoom dañu bëgg a ne ñoom jot nañu fichier électoral boo xam ne kenn jotu ko ci àdduna bi ñoom jot nañ ko ñoom amuñu boobu compétence pour mën a xam ndax Ousmane Sonko mi ngi fii wala nekkul fii wala mën nañ koo dindi fii wala génnee fii amuñu boobu compétence donc Ousmane Sonko dugal na li nga xam ne moom mooy caution am fële ci conseil constitutionnel ñoom réceptionné nañu ko ba jox nañ ko quittance te mënuñu ci ñaari salaamaaleykum donc loolu nag beneen leeral bi gën a grave ma indil leen ko ngeen déglu ko et c'est important parce que lépp lu ñuy wax rek dañuy bëgg vraiment ñu indi ci ay firnde pour yéen ñi ko bëgg a déglu ngeen déglu ko bu baax a baax ngeen comprendre lii nga xam ne loolu lañ leen di wax parce que dina mën a am peut-être ci biir waxtaan bi ñoo xam ne du ñu comprendre li ñu wax ndax du ñëpp ay comprendre moo tax du bari wax moo tax ñuy bëgg a génn di indi leeral yi
waaye li tax ñuy bëgg di indi leeral yi c'est parce que dañuy bëgg rek pour doomu aadama yi xam exactement li nga xam ne moom moo xew pour doomu aadama yi xam parce que ñu bari xamuñu ñu bari defe nañu ne ñoom comme génn nañu ñu ngi communiquer partout ci télé rek Ousmane Sonko mënatul nekk candidat non non Ousmane Sonko jot na quittance loolu moo leen di gaañ fi mu toll nii quittance boobu mu jot confirmé na ne Ousmane Sonko déposé na 30 millions caution caisse de dépôt et de consignation loolu rek la soxlawoon soxlawul ay wax ci télé soxlawul kuy yéeg ci asamaan di mbëkk suuf Ousmane Sonko soxlawul lool li mu soxla woon rek mooy quittance boobu pour wane preuve pour wane ne ñoom jël nañu 30 millions déposé na ko caisse de dépôt et de consignation te comme loolu leer na léegi problème bi leen dese ñoom xamatuñu fu ñuy teg seen tànk ils se disent masiba naaru laay am na parce que ka nga xam ne moom la ñu doon jéem a tere pour mu bokk est-ce que fi mu ne nii am nañu beneen solution te loolu boo leen ko bëggee dégg mooy non ñoom amatuñu benn solution amatuñu benn waaw wala déet ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko war a def kenn rek moo am waay boobu wala déet léegi fi mu toll nii moom mooy conseil constitutionnel nañu dem déglu suñu waaju baax ji ci plateforme télé bi macha allah. retourné nañ ko son chèque. voilà. nañu wax Ayib kañ la jot chèque bi. déglul voilà mi ngi nii. waa ji ma dégg muy wax ne jox nañ Ayib retourné nañ ko son chèque. nañu wax Ayib kañ la jot chèque bi. waa ji moo accueillir Ayib ak huissier bu mu àndal. dalal leen may leen café yóbbu leen ci kees bi ñu versé waa ji bind Mohamed Ayib Salim Daffé mandataire candidat Ousmane Sonko coalition Sonko président 2024 montant 30 millions objet caution pour l'élection présidentielle du 25 février 2024 xanaa gisul mu circulé quittance bi waa ji gunge Ayib ba ci porte bi ne ko bonne chance li may wax nii du ay caaxaan de c'est les faits ne ko bonne chance. C'est pas lui qui a la décision. ne ko bonne chance. Oui. Ayib génn say naataangoo ne dañ koy tendre micro. Ayib ne dafay décaler bu ne ko noo taxaw ci estrade bi fii nga def sa déclaration. waaye mel ni loolu yëpp am na. boo gisee Ayib laaj ko ndax li may wax nii dëgg du dëgg. defal fii ci estrade bi defal sa déclaration. Ayib def déclaration. mais gante foofu. foofu. non defal naan mais ñu rek après ma ñaaw si yow jàpp si rek. parce que dafa nekk si élan bu baax. waaw jàpp si rek mu ne ko taxawal fii nga def sa déclaration. waaw mu taxaw def déclaration. Ayib génn mu publier ko sur sa page Facebook. dem assemblée. defaat foofu déclaration. xam nga. waa ji génn dans la presse pour ne Ayib dafay ñëwoon na fi déposé mais delloo nañ ko chèque am gisuñu Ayib ba léegi gisuñu Ayib. su mooy wax ak ni yow nii Ayib fanaanu Sénégal. den chèque bi compte max la kon. compte max la. Ayib nekkul Sénégal. Ayib nekkul Sénégal bi yóbbu na ko maa ko seetaan c'est responsable de communication. le monsieur là. Ayib nekkul Sénégal. daa gàddu yëf yi daw. déedéet. moom dañ ko yónnee woon ko. waaw bi ñu ko joxee quittance mu delloo ko ki ko war a ki moom quittance bi. ki mu ko war a jox. ki mu ko war a jox mu jox ko ko mandaté dañ koy wax. mu jox ko mu war a tukki mu tukki. waaw. benn mission. nga dem ba ci kanam ak kanam. te nee na huissier bi jox ko. léegi Bassirou nee na dañu bind foofu ne li tekkiwul ne da nga versé caution. waaw. d'abord man ça m'aurait surpris. tekkiwul ne valablement. d'accord ça m'aurait surpris que DGE bind lettre CDC ne ko ñii ñoo fi jël ay fiches de parrainage ñii ñoo war a verser seen caution. ñoom ko verser seen caution. waaw gars yi jéggal leen ma tuuti rek ma ñëw. verser seen caution. benn ñaareel bi mooy yow da ngay encaisser xaalis balaa ngay xam ndax Cheikh Ousmane bii dafa war a fay waaye Pa Ousmane warul fay xanaa kay balaa bu Pa Ousmane ñëwee ak xaalisam nga ne xaaral ma xool ndax yow da nga war a fay am déet
waaw contrôle au préalable. ah waaw ma xool mu ne ah poisson yow fii de sa tour nekku fi demal nga xool beneen liste boo xam ne boo ma ko indali ma bàyyi la nga versé mais nga versé xaalis bi jël sama chèque te affaire bi jeexagul dañ ko war a jox attestation xanaa kay comme moom il s'est rendu compte après coup que daf ko jox te waru koo jox mu xaar bi mu ñëw réclamer attestation mu ne yow kat sa waa ji man dama yaakaaroon da nga waroon versé mais bu ma xoolaatee affaire bi moom yow sa chèque baa ngi nii am delloo naa la sa chèque mais munoo am attestation looy takk rajo di yuuxu dinaa nit ñi jox naa ko chèque te gisoo ko. est-ce que nekkul mbetteel maanaam xaaruñu woon waa ji mu ñëw. non justement c'est-à-dire que dafa am ay affaires yoo xam ne. sama xel tey na dafa am affaire yoo xam ne xam nga sénégalais yi. sànq bas wax na xam nga sénégalais yi ay nit njaay lañu. sénégalais bu ne Macky Sall moo bañ Ousmane Sonko bokk élection dafa am fu ñu ko teg. non mais dëgg la. tous les faits concourent à ça. waaye Macky moom demul élection. waaw mais Macky demul élection. parce que du ko metti mais loolu gën a xarit. ñàkk dem bi. loolu gën a xarit moo tax fu mu toog mu mer di traiter les gens de c'est vraiment. Ousmane Sonko a insulté les magistrats. Ousmane Sonko musul traité kenn des ko. Sénégal loolu aussi tamit. mais comment on peut dire devant les médias que huissier bi jël na ko delloo na ko diw alors que diw moom fanaan. amul. foog nga loolu tamit. amul non il est c'est des collègues. je l'ai suivi le monsieur là. il est collègue à Ayib xam na ne Ayib est en mission. waaw dafa dem COP28. ah mi ngi Dubaï. Ayib n'est pas là. loolu ko tax Ayib nag moom buñ ko fuyee mu ngi chèque bi. moom du ko intéressé moom. mais loolu bu ko defee. même nga. waa ji ma dégg. xam gis ngeen gars yi ni ñu mënee fen yéen a toog dégg ngeen waa APR ni ñu mënee nar waa ji taxaw ci kanamu àdduna yépp dana leen koy indil mu ne moom déglu waaw day fen li muy wax ni yëpp ay fen xool la monsieur Ayib Daffé day fen dafa ñëw day fen mu déposé caution déglu candidat Ousmane Sonko bi mu ñëwee indi na chèque bi na mooy mandataire candidat Ousmane Sonko bi mu demee suñu service yi dañu vérifier ndax day fen lii muy wax ni yëpp day fen ñoom gisuñu Ayib Daffé delloowuñu ko chèque joxlantewuñu ak moom chèque Ayib Daffé dem na génn na réew mi parce que il est en mission li Sénégalais yi war a xam Ayib Daffé il avait déjà maanaam réservé son voyage donc yàlla rek a bëgg mbir yi leer ñoom dañoo ragal a bëri waaye toujours yàlla di jaarale mbër mi fii yàlla xam nga ñoom Macky Sall dafa fàtte rek mais sinon pourtant Macky Sall nee nañu Nabillahi Moussa dafa ne doom bu góor bu juddu ci réewu Égypte dafay dagg bopp bi mais ka daaneel pharaon ci boppam moom moo ko yar ci biir këram yàlla daf ko jaarale ci paje bi indi ko ba ci palais bi ne ko fa dëcc donc Ousmane Sonko Macky Sall nga koy gàllankoor mais yàlla ma sàkk Macky Sall sàkki Ousmane Sonko mi ngi koy won yoon saa bu yoon leeree Ousmane Sonko ñëw Macky Sall ak dëmm mi génn takk seeni ay micro ka yuuxoo ko dajale ka kàcc yooyu rek moo leen dese parce que pour ñoom seen pexe yépp mooy benn pexe rek mooy doomu jàmbur bi mësta sàcc doomu jàmbur bi mësta fen doomu jàmbur bi dul tooñ ñu ne ko déet yow doo bokk ci réew mi réewu bandi lay doon ñun bandi yi ñoo koy accaparé te nee nañu Sénégal kat kilifa diine yu mag yi yëpp fa la ñu tëdd nee ngeen wàlliwu yi Sénégal la ñu tëdd nee ngeen Sénégal foofu la kilifa yu baax yi yëpp tëdd léegi Sénégal boobu ngeen yaakaar ne dinañu jël benn xat-xaana boo xam ne fële ci rond-point Mauritanie yi la ñu jënde woon maamam indi ko Fuuta yàlla ak cheikh suñu maam ju baax ja ndeysaan waaja suñu maam ju baax ja suñu maam ja waay ñëwal leen ma suñu maamu tukkuleer bu baax ba moo ne nañu jël jaam yi yëpp ñu goreel leen ñu jox leen seen sant ñu jël xat-xaana bi jox ko santu Sàll waajooju ñëw ñu naan ko Sàll ngaari buur géde ak ñaawaayam moom ci boppam xam na ne du gor xam na ne du gor Macky xam na ne du gor xam na ko yéen a koy tooñ mais Abdoulaye Wade yàgg na ko wax sénégalais yi baadoolo bi ñu jël ko dénk ko ab réew mu bëgg a jël suñu réew moomu saax-saaxe ko jël doomu góor yi yépp tëj leen ci biir kaso bi y a rien d'autre la seule chose qui est là c'est Dieu qui est au service des xaalis bi caution bi
te Ayib Daffé bi mu joxee caution bi ba pare jox nañ ko quittance am pare na ci attestation bi des nag bu leen neexee ñu joxe ko bu leen neexee ñu bañ koo joxe mais ak quittance bi doy na suñu maam Thierno Souleymane Baal macha allah il faut sénégalais yi ñu bàyyi caaxaan yi gis naa nag temps yi waaja sant Diop tamit ñu ngi koy takkal naan waa sénégalais yëpp ndeysaan danoo bëgg Macky Sall toog fi jaarale mbir yi yoon Souleymane Jules Diop Souleymane Jules Diop bàyyi ñàkk jom Jules tu étais là you were right here in Canada nga xeex Ablaye Wade tout est neew pour démocratie am Sénégal Macky Sall yow jox la position ñun xeexee wuñ la ko bàyyee nañ la ko amul problème ndax ñun gëmuñu la de toute façon gëmuñu Macky jox la position Jules nga dem toogi ci télé sénégalais yëpp na di kàcc naan sénégalais lu ñuy puus mais Sénégal soxlawuñu puus dara tous les candidats sont prêts ñi war a bëre yëpp ils sont là on est prêts waaw ñi war a bëre bu ñu pare léegi loo leen di puus gars yi dem nañu ñu ngi wuti seeni ay parrainage Anta Babacar a nga fa ñoom Thione Niang nga fa ñoom Pape Djibril Fall nga fa ñoom suñu kilifa yi ñoom Déthié Fall déposé nañ seen i caution ñoom Mimi Touré déposé seen i caution ñëpp pare nañu tooy jaasa nga pari ki duula ka dajale yéen a nga fen yéen a nga war àdduna bi takki seen i micro yi fen pare ngeen léegi yéen pare ngeen pour ñu bëre nañu sëgg rek bëre kon man sama ram daan waaye gars yi ma am aussi lu ma leen di wax te dinaa ci ñëw fan yi lamb yi xew Sénégal nii Amadou Wuri Ba moo ko financé à 100% dem naa jët na topp naa firnde yi topp naa yoon yi ba yegg dañ ko chantage ñu ne ko soo bëggee élection yi nooy dem sa côté jëlal lamb yi Amadou Ba candidat à la présidentielle du Sénégal moo bàyyi doomu sénégalais yi di dee ci géej gi par ay centaines ak ay milliers financé par Amadou Sall Amadou yi déglu leen Amadou Sall financé ay bateau financé ay avion ak xaalis bi ñu sàcc ci loo xam ne mooy foncier Sénégal bi pare Amadou Wuri Ba xaalis bi mu sàcc ci Sénégal moom it mu jël ko financé ko lamb yi pour nelawloo xelu sénégalais yi pendant ce temps kële nee na moom day rey sénégalais yi bu ko reyee beneen Amadou Bale mu ne ko yow pour nelawal xel yi génnal nga financé lamb yi imaginel pour le respect de nos corps réew mu ne sa doom mooy sa lépp Amadou Ba tey man mënoon naa laa jox cër bu doomu sénégalais yëpp dee woon nga bàyyi caaxaan yëpp taxaw nekk góor sax góor yàlla janook adduna bi yëpp saluer le mémoire de nos morts. Cela nous montre que toi tu veux devenir un président toi tu n'es pas un président yéen doo leen ay nit Sénégal presque 2000 personnes ñoo faatu ci géej gi ëpp na ko suñu doom yaa ngi dee ci désert bi gauche ak droite boo ñëwee tey Amérique mi ngi mel ni tulleeg man le xale Nicaragua yi ñii am lu ñu lekk ñii amuñu lu ñu lekk ñii am fu ñu tëdd ñii amuñu fu ñu tëdd dëkk bi yëpp jaxasoo yàqu yéen saluer leen moom mémoire boobu waxu leen dara ci gone yooyu waxu leen dara lu ci jëm ngeen ne nañu tëgg làmb pour nelawal xelu sénégalais yi vous êtes des lâches coxorte paasewul lii waaye sénégalais yi focus leen ndam li soreetul suba dinaa jël sama temps ma defal leen live bu exceptionnel ci dimanche bi li ma war a wax yépp xejul fii li duuf ci nag bi yépp xejul ci cin li dama bëggoon rek indi leeral yu ndaw yi incha allahu rabbi on se donne rendez-vous demain dimanche wa assalaamu aleykum wa rahmatullah.